mbokk yi ñu ni topp duñu suivre sur chaîne bi di Buzz Total TV woy leen te abonné te partagé te like vidéo bu baax a baax kii di Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang seen procès bi nekk le 16 bi nu dëgmal balaa le 16 boobu nag kii di Ousmane Sonko ma ngay woote ab rassemblement le 14 ak le 15 si a rassemblement bu xamante ne si ne das koy amal fii si Ndakaaru ak 46 département yi am si biir réew mi yëpp kii di Ousmane Sonko ma ngi say sàkku ñoom ñëpp ñu ay militant ak waa Pastef ñëpp rek ñu booloo si dajaloo si daati dox ñaxtu lenn rek li ko waral nag moo di justice bi nga xamante ne si ne tëddawul njaaxaanaay te bokkul nag ni mu traité ki xamante ne si ne ñoo bokk si opposition bi bokkul ak ni mu koy traité ñi xamante ne si ne ñoo bokk si gouvernement bi loolu nag moo leen métti ba tax ne ña ngay woote ay rassemblement ak ay manifestation xamante ne si ne le 14 ak le 15 balaa laata procès Mame Mbaye Niang bii di ñëw mu nekk le 16 loolee nag ni si ñaan yàlla si yàlla def jàmm rek ndaxte nag am na nu muy demee rek le 16 boobee mën naa métti